jaa ngeen jëf ñu ñëwaat ak yéen ci seen écho du jour dañu koy dooree ak tool bi nga xamante ne si yamba la feesoon dell foofee ca Casamance te ñi di militaires yi mujj woon koo taal ba mu jeex tàkk tolloon ci 50 hectares yoo xamante ne si kon yamba lañ fa doon bay boobee nga xamante ne si kon moo nekkoon ca Casamance googale ñoom ñi nga xamante nag ñoo di ñii di kon di militaires yi kon def jëf ji ni mel ginnaaw bi nga xamante ne si kon teg nañ ay gët tool boobee ba nag kon jàpp kon ñi nga xamante ne ñoo nekkoon ca boobee la tool doon bay li nga xamante ne moo di yamba ji jëbbal leen ñi nga xamante ne ñoo di yoon taal nag li nga xamante ne moo di boobee la tool tolloon ci juróom fukki hectares maanaam 50 hectares yoo xamante ne si yamba jile moo lañ fi doon bay ginnaaw bi nga xamante ne si ñoom nag def nañ seen i recherche ak seen i gëstu yoo xamante ne si kon mucc na ayib ba teg tool boobee ay loxo ba taal ko nag ginnaaw bi nga woowee kon ñu def jëf ju ni mel teg nañu leen loxo bu ñu sukkandikoo ci information yi nga xamante ne si kon jot nañu ci ñoom ñi nga xamante ne si kon ñoo doon def jëf ju ni mel teg nañu leen loxo jëbbal leen ñi nga xamante ne si kon ñoo yor mbirum enquête ba ak la ca nekk waaye nag li nga xamante ne si daal moo di tool boobee bu ñu ko xaymaa kon ci xaalis kon toll ci ay millions yu bari yoo xamante ne si daal mucc na ayib ñoom nag kon jàpp nañu ne ñi nga xamante ne si ñooy jëf ju ni mel daal du ñu benn du ñu ñaar ci foofee nga xamante moo di ci Casamance waaye nag kon tool yooyu yëpp kon daal bépp boo xamante ne si am na gis nañ ko rek des na kon def ñu ni mel ji nga xamante ne si kon moo di tool bile taal ko noonu ba mu jeex tàkk nag jàpp ñi nga xamante ne si jàpp nañu ne ñooy def kon jëf ju ni mel boobee nag ba tey ñoom nag ji xam ñoo di militaire daal wàcc nag ci terrain bi kon gëstu kon yeneen yi nga xamante ne si jàpp nañu ne ña ngi fay bay yamba yooyee nag ji nga xamante ne si kon nee nañu bari na lool foofee nga xamante ne si moo di ca dëkk boobee di Casamance ndax kat jàpp nañu daal li nga xamante ne moo di yi la tool du benn du ñaar du nekk kon tool yu bari yoo xamante ne si mi ngi foofee ca Casamance ñu ci bay yamba wala kon ñu ciy def yeneen ak yeneen yoo xamante ne si kon daal méngoowul tak mbay mi nga xamante ne si kon daal yoonoon nañ ko fii ci réewum Sénégal ñoom nag jàpp nañu ne li nga xamante ne si moo di mbir mi kon gis na leen teg kon ay daan yu métti ñi def jëf joojule ndax kat jàpp nañu ne ñoom li ñuy def kat daal mu kon yàq kon environnement bi waaye nag kon yàq tamit dundi doomu aadama ndax kat yi li nga xamante ne si kon moo di yooyu la Sénégal ñuy bàyyi kon foofee nga xam ne moo di Casamance kon di ko jaayaat ci biir réew mi day yàq wér-gu-yaram te nag kon gis na leen teg kon ay daan yu métti yoo xamante ne si kon des na ko yeyoo ñoom ñi lee nga xamante ne ñoo def jëf ju ni mel nag ca kanamu yoon nañu nekk kon ñu lijjanti seeni mbir jàpp nañu daal kon mbir mi dana gën a mën a développé bu baax a baax jaar ci ñooñee waaye nag teg leen ay sanctions yoo xamante ne si dana métti ci ñoom lool ba tax na nag ñoom ñi nga xamante ne daal ñoo di militaire daal nee nañu kon du ñu tàyyi mukk kon ci feeñal jëf yu ni mel ndax kat jàpp nañu ne daal li nga xamante ne si daal moo di sécurité Sénégal yi ci seen ndodd googee kon lañ ko teg te kon ñoom nag danañ ci def loo xamante ne si kon dana mucc ayib ba Sénégal yëpp teg ci seen i gët waaye nag danañ wàcc tamit ci terrain bi indiwaat jàmm foofee nga xamante ne si daal moo di ca Casamance nag continuer kon di wéy di kon di xeex ñi nga xamante ñoo di yooyee la rebelle ñoom nag ñoom ñëpp kon daal taxaw ne lépp loo xamante ne si daal jàpp nañu daal day nasaxal li nga xamante ne si kon moo di réew mi daal des na ci bay seen waar bu baax a baax la version vers 2050 loolee kon ñëw na tey jii kon la ñu war a présenter kon boobee la projet foofee ca Diamniadio ginnaaw kon bi nga xamante ne si kon ñu bari ñu ngi doon lam-laamee projet bi nga xamante ne si ñii di waa Pastef moom la ñu tegoon ni nag moom la ñu bëgg a doxale li nga xamante ne moo di réewum Sénégal ñu bari nag ne projet boobee ay wax rek la woon duñ ko def waaye nag mu mujje kon ñëpp teg ci seen i bët kon mi ngi noonu kon la vision vers 2050 kon ñëw na tey jii kon nañ ko représenté kon foofee nga xamante ne moo di ca Diamniadio ngir nag kon ñëpp teg seen i gët kon ci projet bi nga xamante ne si kon daal ñoom ñii di waa Pastef moom la ñu bëgg a doxal ginnaaw bi nga xamante ne si nag ñii di nga xam li nga xamante ne si kon moo di élection législative yi kon moo ngi ñëw fii ci réewum Sénégal war a doon kon le 17 kon ñoom nag kon tey jii de carence mu des ñetti fan rek kon dañu war a présenté li nga xamante ne si moo di li nga xamante ne si kon moo di boobee la projet ñu bari nag jàpp ne loolee kon pièce de campagne la maanaam kon ñu bëgg kon génnee li nga xamante ne si moo di boobee le projet nag ngir kon bu ci nit ñi tegee seen i bët rek kon mën leen a jox majorité foofee ca assemblée nationale ba ñu bari tamit jàpp ne projet bi
projet la boo xamante ne si kon Sénégal mën na cee jaare kon développé ba faaw te loolee kon daal ñi koy waral moo di kon Sénégal yi jox majorité ñi nga xamante ne ñoo di waa Pastef foofee nga xamante moo di ci assemblée nationale ngir lu ñu naal mu mën a sotti nu mu gën a gaawee ñoom nag jàpp nañu daal bi le projet kon des na ko présenté tey jii foofee ca Diamniadio ki nga xamante ne si kon moo di premier ministre bi ak ki nga xamante ne moo di président de la république kon des nañu kon feeñal seen projet boobee ak gouvernement bi ñëpp kon ñu teew fa foofee nga xamante ne moo di ca Diamniadio ñoom nag seen projet boobee kon des na ci xaar yu bari ngir nag jubbanti ak joyanti ak Sénégal gu ba xamante ne si kon dana mucc ayib ginnaaw bi nga xamante ne si daal majorité boobee moom bëgg nañ ko foofee ca assemblée nationale ñoom nag jàpp nañu daal buy le projet kon des na kon nekk projet boo xamante ne si mooy jubbanti Sénégal waaye rek teg ko ci fii ba 2050 yi nga xamante ne si kon moo ñu teg seen i bët ngir gouverner ko fii ci réewum Sénégal Macky Sall ak ñëwam ba tey ñi nga xamante ne ñoo di waa APR bëgg ko ba tey jii di wax nag ni kon kii nga xamante ne moo di Macky Sall kon daal na ñëw fii ci réewum Sénégal ndax loolee kat biñ ko tàmbalee tudd kon ci réew mi kon tiital na kon ñi nga xamante ne ñoo di ñi di yor pouvoir bi di kon ki nga xamante ne moo di Bassirou Diomaye Diakhar Faye son excellence président de la République ak ki nga xamante ne si moo di premier ministre ak gouvernement bi ñëpp kon daal tiital nañu leen ndax kat nag ñëw googee jàpp ne daal kon dina di traumatiser ndax kon ñëw ki nga xamante ne moo di Macky Sall ci biir réew mi daal kon jàpp na ne daal nekkut loo xamante dana yomb ci moom ndax kat ñu bari jàpp nañu daal ki nga xamante ne si kon moo di Macky Sall même sax bu nekkee député dañ ko war a topp kon ci li nga xamante ne si moom la nekkee woon ci réewum Sénégal te nag nekkoon haute trahison ñoom nag ñu bare jàpp ne kii di Macky Sall daal day wax rek waaye ab tànkam ñi mu ko teg fii ci réewum Sénégal jàngeen jëf yéen ñi nga xamante ne yéen a ñuy topp suñu site bii di Rewmi Média ñu leen koy faral di waxee bu leen fàtte abonné te partagé te aimé vidéo yi dana yokk doole page bi waaye dana tax lépp loo xamante ne si am na ci réew mi ak bitim réew ngeen mën cee jot